Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mbindeef taarix ak xadis ab téere la boo xam ne mbokk mu xeebu mii di wax ak yéen moo ko taalif. téere baa ngi am liy toll ci 200 xët ak juróom benn fukk 260 pages. téere bi ci lan lay wax? téere bi day wax ci dundu yonent bi lu jiitu ganek jamonoom ba nim ganee jamono nam nekkee woon ca Màkka ca Medina, ca xare yi nam daan jëflante ak saxaaba yi, nam daan jëflante ak ñi nga xam ne bokkul ak ñoom diine, lettre yam daan bind buur ya, xare yi ña ca demoon, ñañ ca rey, ñooñu ñaña rey, ñañ ca jàppoon, ña nga xam ne ci njëlbéenu lislaam tuubuñu woon ginnaaw ga lañ tuub. ci loolu la téere bi di wax. moo tax ñu tuddee ko taarix ak xadis, maanaam taarixu yonent bi siiraam mu ngi ci. waaye nag yemul foofu, njàngalem yonent bi mu ngi ci xadisam. téere bi ñu ngi ko bind ci làkku wolof. ku ne xam ne ni réew mu nekk bu bëggee développé, maanaam bu bëggee sukkaliku, dafa war a tàmbali bay ci wewu tànkam. kon kan ak wolof bokk na ci làkk yi nga xam ne moo gën a bari ñu koy làkk fii ci réew mi, moo tax ñu bind ci téere bi ci wolofalu latin bi mu yombal dawal lool, maanaam yombal liir lool. jànge ci suñuy làkk nag muy lu ñu gëm, moo tax fas yéene nañ mbooleem téere yi wax ci xam-xam rawatina yi jëm ci wàllum diine dinañ fexe ba traduire ko, maanaam tekki ko ci wolof latin bi nga xam ne mooy suñu làkk, bu ko defee jegeel ko mbokk yi ñu bari mën cee jot. ndax ñu bari liy doon seen gàllankoor ci xam dund yonent bi ak saxaaba yi rek mooy ñàkk jekku arab. loolu nag lañ bëgg a xeex incha allah, comme ni ko mbooleem réew yi jëm kanam di defee. téere bi mu ngi wecce ko 10 000 francs, ñaari junni. ku ci soxla boo ñu woowee ci 77 394 15 21. bu dee ab livreur nga bëgg mu indil la ko, ñu boole la ak livreur bu la ko indil. bu dee yaa ngi fii ci Dakar, boo mënee dem ca Kër Massar ci librairie islamique bu Serigne Fallou Ngom en face hôpital Kër Massar bi, hôpital bu mag bi, wala nga woo ko ci 77 057 52 57 mu wax la fi mu nekkee, nga dem ba foofu mu jaay la téere bi. ginnaaw loolu ñu bëri ñu ngi ñu doon laaj ngir ñu bind ci saxaaba yi, rawatina ci seen histoire yi ñuy faral di nettali muy seen dund. bind nañ ci ab téere boo xam ne daanaka noppi na. buñ ko moolee ba noppi it dinañ leen wax noo leen di def ba jot ci téere boobu, muy téere bu gànjaru lool boo xam ne dafay nettali ci dundu saxaaba yi, nañ daan jëflante ak seen biir, nañ daan jëflante ak yeneen bi. muy téere bu am solo boo xam ne foo natt solo si rek weesu na ko, waaye dañuy bàyyi ba mu génn ngeen gisal ko seen bopp, kon di ci sàkku seen ñaan. kon boog téere yaa ngi noonu, képp koo xam ne bëgg nga xam lu bari ci yeneen bi ak ay saxaabam rek ñu ngi lay invité nga jënd ci téere yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.